war ngaa seet leen ci àndal ay borom pas-pas yoo xam ne bu ñu taxawalee yëf yi ba ñëw ci kanamu sëriñ bi dana leen ci mën a ñaanal yóbbu liggéey bi foo xamee ni benn liggéey mosu faa yegg. alhamdulilah di jiitu loolu nag ñoo jaar alhamdulilah ak di ñaanal sëñ bi yàgg ci loolu ci am wér tey di sàkku sëñ bi ñaanal leen ndax liggéey bii ñu taxawal ni buñ ko xoolee ci li feeñ ak li ñu mës a dégg ñoom ñoo ko fi njëkkee di taxawal daayira maam Seydou Ndiaye ci sowu jas kon nag loolu am ndey la yoo xam ne ni sëriñ bi moo leen ko dee di fas yéene taxawal liggéey ñoom nag sama borom taw féexal leen biñ ko defee léegi léegi mu toll ci ay fan waaye nag sa taalibe doom bii di làmp mu doon di leen góoral ak mbokki taalibe yi ba lépp loo xam ne dañ koy def góor yàlla yi am ci cër ñu séddale seen cër waaye daayira jigéen la yoo xam ne ni ay jigéen a ci nekk ñoom ñooy doxal liggéey bi soxna Fadja ñi moom mooy jëriñ ànd ko liggéey bi sarak bu baax boobu di sëñ Modou Abdoulaye ump ko ci liggéey bi ndax màggal maam Seydou Ndiaye bu jotee daañ fa dem teew fa ànd ko sëriñ ba màggal bi jeex kon nag sëriñ bi ñaanal leen ci loolu liggéey bi nag lañ ci jublu li mu doon mooy njàmbaar soxna si ak taw fi ak jàmbaar soxna si ak màggam ak sellaayam liggéey bi liggéey woo xam ne àdduna gépp teg nañ seen bët ngir loolee moo waral ñu bëgg a taxawal daayira mu doon daayira maam Seydou Ndiaye fu daayira soxna Jaara yegg rek bëggoon nañ seen daayira bi weesu ko mbaa mu tolloo moom mbaa mu barkeb liggéey boobu wàcc loola yàlla dogal nag ñu taxawal ko ànd ceeg ñoom ak bokki taalibe yi ñu ko liggéey bi fi mu toll nii ñu jàppoon bisu tey bi ni dañuy ñëw siyaar ci sëriñ leeral ko liggéey bi nga xam ne moom lañ koy liggéeyal leeral ko seen bëgg-bëgg ci liggéey bi ndax murid buy liggéeyal sëriñ bi liñ ci bëgg mooy lu jiitu mooy mucc lu jiitu mooy amu xéwal lu jiitu mooy sama borom def ci liggéey bi taw féex boo xam ne dana sari seen jox loolu dana am ndax liggéey wu mel nii nit yàgg na koo taxawal doxal tuuti liggéey ba naxtaay waaye ñoom ñooy sàkku nga ñaanal leen jëmmoo gi ñu jëmmoo sëriñ bi xam ne ne tey jëmmoon nañu borom liggéey nga aar leen sa wattu leen te defal leen jàmm te liggéey wi nga xam ne ni ñoo koy tàmbali nga ñaanal leen liggéey bi daj àdduna ngir nga ñaanal leen liggéey bi daj àdduna te boo leen ñaanalee sa borom dana ko def alhamdulilah loolu rek lañ ci bëggoon ci sàkku nag ñaan am nañ ko kon foofu duñ ci sore lañ cay waxaat rek mooy kàddu sëriñ bi yan ñu waxoon ne boo leen ñëwee ñu leeral leen ko sëriñ bi gannaaw bi ngeen ñu wooyee téléphone wax lañu da ngeen di ñëw jëm ak sëriñ bi waxtaan nañ ci ak moom ba sànq bi ñuy door a yegg si nii rek naag sëñ ma géey ñoo bokk nañ sëñ bi ak suñu murid bi di Cheikh Mbaye sëñ bi nee na bu ñu ñëwee santal ma leen gërëmal ma leen xamal leen ni fii ñu jàpp noonu la te soxna si lépp loo xam ne defal ngeen ko nee na moom lii ngeen ko defal ndax bu ko jot gi maye woon lu muy taxawal la ànd ci nit ñi di leen ci soññ ndax xam nañu lu am soxna see ko waral kon nag bu leen yàlla taw féexalee ngeen mën a loolu doon seenu cër sëriñ bi nee na ngala na ngeen ko fonk te jàpp ko te xam ne loolu soo leen ko defee mooy yéwénal seen biir àdduna mooy yéwénal seen biir amal xiram ndax ab denc la woon joo xamee ni fëttoon na bëtu nit ñi waaye yàlla taw féexal leen ba ngeen mën koo mu doon seenu cër ba tàbbi seen loxo nee na bu dee jàppale saayir bi ak jàppale baatin bi nee na dana ko def waaye kon nag nee na lii seen wareef mooy na ngeen góorgóorlu ci melo yi ndax soxna soosu képp ku koy tudd maanaam war ngaa am melo woo xamee ni soo génnee ci biti war nañ koo mën a xam ci yow ndax soxna soosu léppam dafa sell léppam dafa taaru léppam dafa baax kon nag bu leen yàlla taw féexalee ngeen bëgg a yëkkati liggéey boobee na ngeen ci jiital sell na ngeen ci jiital yéenantey jàmm na ngeen ci jiital liggéeyal soxna si rek te bañ ci gis seen bopp ndax am na ñu yëkkati woon lu mel nii waaye bi la njëkk yi wuysee dem nañ di ci tàmbalee gis seen bopp te sëñ bi loo gis sa bopp mu génnee ci loxom te lu génnee loxom loolu dafay daal di nax lay kon ngeen feddi laxasaay gën a góorgóorlu waxtu wii ngeen ñëw sax de waxtu wi daanaka néew nañu ci gis sëñ bi ndax dangeen ko fekkoon mu dallu bu dee tàkkusaan suuf lay génn waaye bi ngeen ñu ko waxee ñu wax ko sëñ bi xam ne sow jant ngeen jóge seeni bi yitte ñu wax ko mu ne ñooñu kat loolu ñuy def man mii lañ koy defal kon nag na ngeen ma woo la ñëw jëmm man ma ñaanal leen soññi leen kon boo leen fi jógee na ngeen feddali seen laxasaay na ngeen gën a góorgóorlu lamp nag yow yaa ngi ni ndax ay jigéen ñoom bu ñu taxawalee dara jigéen sama borom du ko bind ci manqué yàlla bu leen taw féexalee ngeen am jëruñ bu mel ni lamp bi buñ ko bàyyi nanu wéy rek dem alhamdulilah kon nag ñoom ñoo ngi dagaan rek nga ñaanal leen bi suñ fi jógee sama borom jàppandal lépp loo xamee ne bëgg nañ ko nga ñaanal leen ci mu jàppandal lépp luñ ci ragal ñu dàq ko mu dem ci géej ga alhamdulilah tàllal leen seen loxo ci